kon nag day ñaan rek suñu boroom dimbali leen ba kóllëre gi ak bokk gi nga xam ni suñu boroom moo leen ko boole ñu sàmm ko di ko gën di sàmm te xam nañ ni seytaane du am yoon mukk ci ànd bi ak bokk gi nee na day gën a baax rek ndax Serigne Touba ak Cheikh Seydil Hadji Malick Sy li leen suñu boroom boole ci lislaam boole leen ko ci bokk nee na loolu kenn mënu ci dara nee na mooy seen bayit yooyu ñu waxante woon nee na maam Cheikh Al Hadj Malick dafa waxoon ni hadiyatun wala hadiyati mujibuha ijtilaabu mahabbatin ya ayyuha alxubbaabu adaama rabbuna lana xabla alwisaali wa kuffana charra alladi aada wasal nee na loolu maam Cheikh Al Hadj Malick waxoon jëmale ko ci maam Cheikhul Khadim suñu borom nangu na ko nee na maam Cheikhul Khadim tontu ko ni ko jazaakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi laa tartaabu waaw fa kayfa laa wal mustafa al mujaabu imaamuna wal qitla laa nahab nee na kon diggante boobu wallaay suñu borom daf ko garanti sàmm ko kilifa yi jëkkoon dox ci ba mu yegg si fii kon Cheikh Mouhamadul Muntaqa nee na mu ngi lay nuyu bu baax di la sant bu baax di la gërëm di gërëm sa kilifa yi ba àgg ci Serigne Babacar Sy Al Khalifa ak Serigne Maodo ak njaboot ga yépp ci lii nga ko cërale te xam ni wax dëgg yàlla sa bopp rek nga ko cërale li Cheikh Mouhamadul Mansour ubbee woon rek nee na anta duyufa dama yaa dayfana law zurtana la wajatana nahnu duyuf wala anta rabbul manzil wa anta rabbul manzil isan nee na dafa am benn waykat bu wax ni nee na lii muy wax mu ngi ci téere bi maam Cheikhul Khadim bind tudde ko Nahju Qadaa il Haaj nee na bashaasatu wajhil mar'i xayrun min al qiraa fa kayfa bi man yaati bihi wa huwa daaxikun nee na udaaxiku dayfi qabla inzaali raxlihi wa yaxtibu anni wal maxallu jadi wa lastu bi qawaalin nag ida dayfu xalla bi taraxala fa inna alxaya minka qaribun manziluna raxbun liman zaara lahu sawaun fihi wa taariq wa kullu ma fihi xalaalun lidayfi illa allahu akbar illa alladi xaramahu alxaaliq gars yi nee naan màggan ca la ko neex waaye Serigne Touba nee na ba mu des lu naqari yàlla loolu la Serigne bi wax. Apprendre l'islam et s'imprégner de la spiritualité tidjane. Suivez Asfiyahi TV Leeru Tivaouane sur www.asfiyahi.org. Application mobile et tablette disponible sur Play Store et Apple Store.